salaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe mi wax Modou Amar Bëgg Fàllu moo leen defal audio bi nag mooy bi génn ci tabaski gi. audio bi nag ñu ngi ko def ci xeebaate. dafa am benn dëkk boo xamante ne si ñoom ñëpp ñoo bokk menn maam mu leen meññ ku ci ndeyewul ci nga bàyyi waaye am ci ñett ñooñ ci dëkk bi suñu borom di leen nattu ci ñàkk wërsëg ba waa dëkk bi xeeb leen ba booleetuñ leen ci seen bopp. duñu def dara boole leen ci duñu dem tàggu leen duñu ñëw nuyu leen ku ci gën a rafetum xel di xool ba yàgg mu woo ñaar ñi leen man de dafa am lu ma seetlu ci dëkk bi ñun ñëpp dañoo bokk menn maam di wenn askan waaye ñun dañ fay mel ni ay doxandéem dara waralu ko lu may ñàkk gi nu suñu borom teg ma bëgg nag nu def leen nu gàddaay génn dëkk bi te ba foofu kenn xamuñu fa nu liggéey fa ba am dellusiwaat mën a nekk ak waa dëkk bi wala amuñu nekk fa umpanteeg ñoom ñaar ñu ne ko moo ne loolu de xalaat la mu leen ut leen yóbbal nu jàpp bis kenn ku ne ut yóbbal ba am yóbbal ñu jàpp bis ñu gàddaay di dem ba dem ci réew moom kenn xamu leen fa mu leen fii de mën nañ fee daan suñu doole mën nañ fee xarmat sax jaay ndax kenn xamuñu fi ñu ne waaw commencé di liggéey dañu commencé di liggéey ba yàgg suñu borom di leen jox wërsëg kenn ki ne waaw noonu suñu alal ji nu am moom nun koy def dañ koy dénkaaneem dañ koy gas di suulam nun koy def ak fu ñu koy denc ginnaaw ay doxandéem lan fi kenn ki ne leen nag de alal la kon xam nga nu nuy def kenn ku nekk lu mu am na ko jënde ay nag bu nu baree nag ñibbi ñu ne waaw loolu de xalaat la ñu def ki ñuy liggéey kenn ku ne lu mu am jënde koy nag kenn ku ne lu mu am jënde koy nag ba yàgg ñaar ñi moom suñu borom jox leen alal ju baree bare waaye ki sooke woon yoon yi moom yett nag rek la ko suñu borom jox ñaar ñi nga xamante ni si nag moom jox na leen nag yu baree bare ñu ne noonu dañuy wàññeeku dellu ndax dëkk ba ñu jóge woon de bàyyiwuñ fa kenn ku am lu toll li nu am kon nag ginnaaw ñàkk wërsëg moo tax ñu ginnaawal ñu xeeb ñu buñ delloo moom suñu alal ji daañu tëj ca kanam mbaa daan mën a ànd ak ñoom borom ñett nag leen kon kay nan àndandoo benn rek wàññeeku ñu ne ko déedéet te leen daban ca dëkk ba daal leen di topp si muy xeebaat ñu daal di koy xeeb ak li mu am ñu ko yow mënuñoo ànd wàññeeku ndax yow nun lii nu am ni kenn ku ci nekk kër gétt googu mënu koo wàññi yow amoo lu may ñett nag ñu ànd ak yow déedéet loolu mënta nekk ndax bu nu ànd ak yow bu ñu yeggee dañ naa ñoo jël sa alal wala ñu wax ñu dara kon moom du ñu mën a ànd mun leen man de ni ngeen gisee wu ma ni ndax yàlla miy joxe moo leen jox moo ma jox te li ma yàlla jox de man xeebuma ko li ngeen yore li muy bari yéemuma ko lii ma am li muy tuuti xeebuma ko ndax yàlla miy séddale moo ma ko séddi te noo ànd ni ànd woon ñëw fi rek ñu ne ko déedéet duñ mën a ànd de leen la mënal daal mooy bu nu xëyee nga bàyyi ba ngoon nga gont wala bu nu gontee nga fanaan bu subaa nga xëy waaye bokk wenn yoon moom duñ ko man mun leen comme noonu ngeen gisee baax na waaye man de su ma sañoon nen ànd woon ñëw nu ànd ni ñibbi ñu ne ko déedéet duñ mën a ànd wenn yoon mu daal leen di bàyyi ñoom ñu xëy moom mu yendu bu ñu xëyee di dem ba yor ñu tombeeg benn dëkk gis góor gu màggat gu doxantu ji woon jógee ci àll bi jëm siwaat ci dëkk bi góor gi dajeeg ñoom nuyoo ak ñoom jàmmante ba noppi yéen xanaa da ngeen di saami waaye ñu ne ko déedéet bàyyi danoo tukki woon di wuti alal bi ñu demee ba am alal nag sunu xel na ci ñibbi mu leen waaw tukki de lu mu yàgg ba desee sama xel ci ñibbi da nga mas a ñibbi man de yoroon naa fi marchandise di ko jaay xanaa bëggu leen ko kenn ku ne song ko kay man nga koy jaay mun leen teey leen marchandise bi kat du alal ju ma leen di jox ngeen di ko ŋàbb lu ngeen di yëpp seeni poos ñu ko kon marchandise mi lan la mu ne marchandise mi de ñetti baat la ñetti baat yi benn baat bu nekk wenn nag laa koy jaayee ku mu neex jënd ci benn ku mu neex jënd ñaar ku mu neex jënd ñett kenn ki ne morom ji sa waaye nan dem ñoo gis la ñu dem taxaw ne mu ne ko waaw noo dégg waxi góor gi mu ne ko man de wax dëgg yàlla ñetti baat moom jëralu ma ñetti nag mu ne ko may de kon du ma ko jënd mu ne ko nan dem ne ko bàyyi ko ñu dégg ni ko góor gi far ko bàyyi waaye mu ne waaw moom de moom bu ngeen bëggul ma xaaru keneen rek ñu jiital seeni nag continuer waa ji yoroon ñett nag képp nga xam ne moo sooke woon yoonu jekki ba ngoon mu gont bi muy dox ba tàkkusaan jot mu tombee góor gi doxantu tàkkusaan wàññeeku di duggaat ci dëkk bi dajee waat ak moom mu nuyoo ak moom jàmmante ni ko waaye yow xanaa yow yaa ngi ma dajaleen fi gis ba yéen a àndoon mu ne ko waaw ñoo àndoon ak dem da waaye ànduñu wàññeeku mu ne ko yàlla de moo dogal fii ma tombee yow fi la daje woon ak ñoom am na sax marchandise mi ma leen doon jaay waaye jënduñu ko mu ne ko ana marchandise mi jar naa mu ne ko déedéet jaragu dem mu ne ko kon jaay ma ko mu ne ko la ma leen waxan kat laa lay wax marchandise mi du alal ju ma lay jox nga di ko ŋàbb du la yëpp ciy poos
ñetti baat daal baat bu ci nekk wenn nag laa koy jaaye bu la neexee nag jënd ci benn bu la neexee jënd ci ñaar bu la neexee jënd ñetti ñëpp. ngóor si ni dënd ba yàgg mu ne ko jaay ma ci benn mu ne ko indi wenn nag wi mu xaaj yi wenn nag taxaw ci kanamam jël yaari nag yi fiite la ne góor gi ni ko sama doom mu ne ko naam baay mu ne ko dëkk bu la jënt soyati na nga fa fanaan mu ne ko jërëjëf baay naka mu doxaa tuuti waññu ko dikk ni ko baay jaay ma beneen mu ne ko indi beneen nag mu xaaj yi beneen nag jox ko góor gi ni ko sama doom mu ne ko naam baay mu ne ko ndox moo gisati bul ko xuus mukk te xamoo kañ ndox moo gisati te xamoo kañ la fa taa bul ko xuus te gisoo ko fa ku ko xam mu ne ko jërëjëf baay doxaat tuuti ñaari tànk dikk ni ko bàyyi jaay ma bi ci des mu ne ko ah te ngaa yóbbu wenn nag mu ne ko déedéet jaay ma bi ci des rek mu ne ko indi wenn nag bi nga dese ngóor si dàq nag yi mu fekki góor gi mu taxaw ak yetu keseem mu ne ko sama doom mu ne ko naam baay mu ne ko bul fajeeti mer mukk fa mu la dale mu ne ko jërëjëf baay gàddu yatam képp nag fas yéenee ñibbi nam jóge woon ci dëkk ba ak loxoy nenam aku yatam akub xam-xamam nag ñee moom ñu nga jiital seeni gétt di dem bi ñuy dox ba jant bi so ñu tombé ci benn dëkk kenn ki ne moroom ji sa waay teenoo fanaan fii guddi na de mu ne ko yow de damaa def ne sa xel mi nag jëriñoo woo ko yow réew mi xamoo fi kenn ngi liggéey ba yàlla jox la alal ju toll nii ngay xalaat a fanaan fenn boo tëddee ni gamay ni la ñu sàcc ko mbaa ñu rey la yóbbu sa alal doo ñàkk sa bakkan ñàkk sa alal kon sa tukki bu yàgg bi lu mu lay jëriñ man de du ma fanaan mu ne ko kon kay may du ma fanaan nan ànd dem ndeke dëkk bi ñuy waxee loolu bu jant soo kenn du ko romb naka ñu romb dëkk bi tuuti rek jant bi so rek aw rab daal di génn ci biir gott bi daal di leen di dàq naka ñu tiit daw nag yi tasaaroo ñoom ñaar ñu jiitlee daw rab bi topp leen jàpp kenn ki bi mu jàppee kenn ki rey ko lekk ci li mu soxla ba noppi bàyyi ko ci wetu yoonu duggaat ci biir déedéet bi mu dëkk moom rab bi tëdd kenn ki yor nag yi continué bi mu jiitalee nag dox ba yàgg moom itam mu ne ah man de sama waaj yàlla ba te affaire bi da koo jàpp man de naa ko gis waaye nag ginnaaw moom ci ginnaaw su ma wàññi ko di ko seeti rab yi bu ma gisee man na maa rey noonu ñaar nu bokk dee waaye nag naa ko dàqaaleel ay nagam rek bu yàlla dogalee faatu dina ma jot ndax xam na yoon boole yaari gétt yi di dem bi muy def moom itam di dox ba yàgg mu gis menn mbënn ndox mu bari mu taxaw ni waaw man de ndox mi bàyyiwuma ko fi woon te lii de dum nawet ba mën a ab déeg la te xaw ma fi dex xaw ma fi géej itam waaye nag dégg naa mag ñi ne borom ñeenti tànk du lab ndeke ndox mi kenn du ko jàlle noonu naka mu dàq nag yi ba nag yi xuus ci biir ndox mi mu des wenn nag ci ginnaaw mu daal jël loxoom laxas ko ci genn bi nag bi xuus ak moom ci ndox mi mu nee ba ci digg ndox mi loxo yi tooy rocceeku nag yi jàll moom mu lab faatu léegi nag yi nag jàll nañ ba ci ginnaaw ndox ma ña nga fa kenn yilifatu leen bu ñu lekkee ci ñax mi ba rekk naan ci ndox mi góor waaye ji ñetti baat yi muy dox ba jant bi sowee ko mu tombeek benn dëkk bi gaa yi tollu woon mu daal di ne tekk taxaw ni sama martis ma jëkk a jënd de góor ga noonu na ma dëkk bu la jant sowee te na nga fa fanaan mu daal di jàdd dugg ci kër gi mu njëkk a jot nuyoo ak borom kër gi jàmmanteeg moom ni ko man de bàyyi damaa ñëwewul guddi ma ñëw ba fii xam xaw a guddi ma bëggan fu ma fanaan ba bët set mu ne ko doom waxal alhamdulilahi rabbil alamin xale bi wax ko mu ne ko wàllu yu ñaanal na la mbaa sa ndey liggéeyal na la ndax dëkk bi de soo ko wanoon ginnaaw boo reppee da ngay faatu wax wenn raba ngi fi boo xam ne bu jant bi soo lay génn lu mu dajal nag dana ko rey nun ñu dëkk ci dëkk bi sax bu jant soo dootuñu génn yow nag santal yàlla mi la may xelum jàdd fii fanaan daa di koy joxob reer mu jox ko néeg mu fanaan ba seen mu xëy mu ñaanal ko teg ko ci yoon wi nguur si gàddu yatam di dem naka mu dox tuuti ba sori dëkk bi seen duy ñuul mu jàdd di ko nemme ko ndekk benn waay bee naka mu ko xool xàmmee ko daal di tudd yàlla laa ilaha illallah cey li de diwa xam naa ndeysaan dañoo ñëw rek ñoom romb dëkk bi daal di koy jekkal suul ko ñaanal ko yàlla continuer dem bi muy dox di dox ba yàgg mu gis ndox mi mu daal di ne ah man de ndox mi jaaxal na ma mbaa du dama réer ndax man de at sàngam bi ñuy jaar fi maag diw ak diw bàyyi ma fi woon géej bàyyi ma fi dex te lii dum nawet ba mën a am ab déeg la waaye nag sama góor ga de la ma ñaareelu marchandise ma jëndoon noonu mu ndox moo gisati te xamoo kañ la fa taa bul ko xuus te gisoo ko fa xam fi ma taxawoon noonu di ko jàngalam am góor gu génn si dëkk bi fa gën a jege di ko tàllal loxo di xëy di dajeeg moom góor si waaxu dajeeg moom nuyu moom jàmmante ni ko ah man de bàyyi dama amul jaaxle mu ne ko jaaxle jàmm mu ne ko dama fay jaaree at yële tukki te bàyyiwuma fi woon ndox mi ma wàññee ko nag ma fekk fi ndox mi te ndox mi xaw ma lu ko fi indi xaw ma fu ñu koy jaaree ba jàll mu ne ko waxal alhamdulilahi rabbil alamin ngóor si wax ko mu ne ko sa ndey liggéeyal na la mbaa wàllu yu ñaanal na la ndax ndox mi de soo ko jéemoon a xuus rek da ngay faatu ndax ndox mi dafa am heure bu ñu koy jàlle bu bëccëgee day way def xorom ci la ñuy doxee suñuy soxla bu kër gi sedd day defaat ndox
comme léegi nag ci suba la ñu nekk nañ dem kër ga bu ñu demee ba jamono yi tisbaar boo ñëwee di nga mën a jàll nguur si ànd ak moom dikk ci kër gi ñu togg ay añ ba pare ba jamono yi tisbaar mu ne ko ñëwoon dem bu demee di nga mën a jàll bu ñëwee ba fi yoon wi jaar nguur gi ñaanal ko ni ko boo jaaree fi boo wàccee di nga gis yoon wi mu daal di yéeg ci kaw ndox mi commencé dox mu demee ba ci digg bi fekk jenn waa ji faatu woon bi ndox mi itam bopp bi daa génn leen li dugg ci biir ndox mi naka mu xool kanam nga xàmmee ko daal tudd yàlla laa ilaha illallah cey li di diwa xam naa ndeysaan daa ñëw rek moom itam xamul ndox mi nu mu demee mu daal di koy xuus mu jéem koo dindi pour wàcce ko ci suuf suul ko mënu koo dindi mu ñaanal ko bàyyi ko foofa bi mu demee nag ba wàcc ndox mi nag fekk giiti nag yi góor ñu ngi bu ñu lekkee ci ndox ñax mi ba rek naan ci ndox mi góor mu taxaw di leen xool ba yàgg mu ne alal jii de yàllaa ma ko jox ndax dëkk bii de ñii fi ne maa fi seen bokk ndax noo bokk menn maam munu meññ kon dëkk bii maa fi seen bokk kon alal ji yàllaa ma ko jox mu daal di dàq yaari gétt yi boole leen bi mu leen dungee ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne fi la jóge woon jant bi waajo sa mu taxaw ci kanam nag di leen karkaral ba nag yi taxaw benn place mu bàyyi leen fi ñu taxaw daal di jaar ci kërug boppam gi nag ci buntu ginnaaw bi dugg ci biir kër gi bi mu duggee fekk soxna am si mu fi bàyyi woon tëdd ci genn basang wu waxambaane wu mag teg ko loxo waa ji boo ci paakaam bi woon ci poojam di yoot waaja pour jàmm ko bi mu demee ba jub ko la tolloog mètre xel mi ni tekk mu ne sama dernier matis ba ma jëndan de góor gënoon na bul fajeeti mer mukk fam la dale mu daal di jëlaat paaka bi roof ko ci mbar mi di yoot ba ñëw fekk soxna si mu tëdd mu teg ko loxo soxna si tëb song ko buy sama nijaay ñëw na mu ne ko teeyal bala nga ni sama nijaay ñëw na góor gi la wuuf mooy kan soxna si ne tekk baaga mu ne ko góor gi de mënoo koo xam mu ne ko en tant que borom kër tukki bàyyi këram faatuwut fasewut dikk fekk geneen góor wuuf soxna am nga ne mënoo koo xam kii mooy kan soxna si ne tekk ba yàgg mu ne ko tukki bi di nga tukki woon day moo yàgg waaye kere bi ngeen fi rañaane de kii nga fi bàyyi ëmbam ñetti weer la woon ci sama biir bi sa njaboot la bokk góor gi sànni paaka bi daal di song doom ji song ko soxna si song ko ñoom ñett ñu jooy ba jooyi dal mu siggi na xalaat ñetti baat ñi mu jëndoon li ko ñetti baat yi jural ak ñi ko bañeen a jënd fi ñu mujjoon nga xam ne kon xeebaate baaxut ndax koy xeeb ku ne suñu borom da koy dooleel ndax lépp suñu borom moo ko yor kon ñoo bàyyee di ko xeebaate tey bañ a jaay nit ki alal nit ki nu mu mën a mel ni tey mbokkam ki nga xas bokkal sa mbokk la kon xeebaate baaxut audio baa ngoogu noonu ñu defoon ko ci xeebaate jërë ngeen jëf Serigne Modou Amar seen xarit bëgg fàllu moo ko doon def comme ni mu ko waxee rek numéro téléphone bi 77 la 612 61 13 ku si jokkoo ak man di nga ma jot